asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme huile essentielle de la semaine chaque semaine comme ni ngeen ko xamee professeur dina am benn gàncax koo xam ne huile essentielle bi ciy jógee mu wax ñu njariñ yi nga xam ne am na ko ci wàllum wér-gu-yaram professeur nag ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey nga indil ñu garab gi nga xam ne mooy cannelle bëggoon nañ xam huile essentielle cannelle lan lay jariñ ci wér-gu-yaramu doomu aadama yi. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu bu baax di la fay di nuyu suñu mbokku internet yëpp di leen ziare ñoom ñëpp kenn ku nekk turam ak santam. waa huile essentielle cannelle bëri na ay njëriñ parce que bëri na ci li nga xamante ni ci lu mel ni wàllu grippe daf koy saafara ñi nga xam ne dañoo amee grippe surtout xam naa nawet bi léegi mu jub si sax ñi nga xam ne dañoo amee indigestion maanaam bu ñu lekkee du rees wala du gaaw a rees donc mën nañ ko utiliser. ñi nga xam ne dañuy amee jaare biir bi daw aussi mën nañ koy utiliser ñi ngay xam ni dañoo am ce qu'on appelle la dysenterie amibienne muy biiru taññi maanaam moom la ko olof di wax. donc biiru taññi ñi ko amee mën nañoo utiliser huile essentielle cannelle. ñi nga xam ne dañu amee gaz flatulence mooy biir boo xam ne dafa amee air dafa amee ngelaw amee ballonnement donc mën nañuy utiliser huile essentielle bu cannelle baax na si ñoom. am ñoo xam dañoo amee infection sévère infection nag dinañ ci ñëw ci yu bari bu fekkente ni infection vaginale la wala infection bu mu mënti doon rek yu bari parce que huile essentielle cannelle Pape dafa baax ci ay infection donc yooyu dinañ ci ñëw infection respiratoire muy ci wàllu nooy yeeg yooyu te yooyu suñ ko waxee dañuy duggaat ci asthme yeeg bronchite yeeg yu demee noonu waaw pneumonie yeeg yooyu donc yooyu da cee baax. donc baax na ci aussi ci ñi nga xam dañu amee fièvre wala ñi nga xamante ni mooy seen yaram di tàng ak ñi nga xam ne dañoo ba ci paludisme muy siburu ñu ko amee huile essentielle cannelle bi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañoo amee sax même teeñaa dañuy wax saan surtout teeñaa huile essentielle boobu baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañoo amee infection urinaire surtout nga xam ne bu ñuy saw ak yooyu dañuy am jafe-jafe moom it bu ñu amee huile essentielle bu cannelle baax na ci ñoom dina leen arranger bu baax. ñi nga xam ne dañoo amee manque d'appétit nga xam ne amuñu lekk comme temps yi moom loolu moo ma dal man nga xam ne lekk gi bariwul tamit bu ñu amee huile essentielle bu cannelle dina baax dina leen arranger bu baax. ñi nga xam ne xëy na amee nañ mauvaise haleine aussi nga xam ne ni seen gémmiñ day xeeñ lu ci ëpp te mënuñu ko jooytu feneen mën nañuy utiliser huile essentielle de cannelle. ñi nga xam ne dañoo manque de libido maanaam bu ñuy sëy ak seen soxna seen xel du ci nekk wala duñu am envie sëy wala boog ñu amee impuissance sexuelle kay huile essentielle cannelle bi baax na si ñoom donc huile essentielle cannelle donc yooyu daal lay njëriñam yoo xamante ni mën na ko faj. kon yaakaar naa huile essentielle bu cannelle moom am na solo trop. léegi bëggoon nañ xam nag utilisation bi wala. waaw utilisation bi mooy ni ñu ko waxee on avait dit que toutes les huiles essentielles nañuy bàyyi di jël kii nu mu tuddati huile essentielle kese di ko naan noonu c'est interdit. huile essentielle waxoon nañ leen toujours dañ koy diluer dañ koy jaxase ak leneen waxoon nañ leen ni su fekkee jël nga ñaari toq ba ñetti toq huile essentielle su fekkee looy naan la na nga ko boole ak lem. wala nga boole ko ak suukar wala yaa xool daal loo ko mun a booleel ba jaarale ko sa gémmeñ wala nga boole ko sa genn wàllu kaasu ndox kaasu ataaya ba mu digg ak ndox nga def ci say quelques gouttes naan mais kenn du ko utiliser moom kese su fekkee dañ koy maasé wu dañ koy frotté wu dañ koy jël boole ko ak huile d'olive wala huile bu la neex wala sa frotté massage wala karité nga jaxase ko diw ko mais duñ ko diw moom kese parce que day indi ay irritation te mën na indiwaat yeneen jafe-jafe ba pare am na la prévention yi nga xamante ni wax nañ leen xale yi nañuy moytu ngeen di teg foo xam ne à la portée des enfants di ko teg foo xam ne xale yi dañ koy mën di laal wala yu demee noonu baaxul si ñoom. bi ci des aussi jigéen ji nekk en état de grossesse nga xam dafa jël ëmb na koy moytu bu mu koy laal. jigéen ji nga xamante ni tamit mi ngi nàmpal aussi bu mu laal huile essentielle la bàyyi noonu xale bu amagul 6 ans wala 5 ans xale yu ndaw yi aussi buñ leen koy jox donc yooyu daal mooy prévention yi nga xamante ni moom nit ki war na ko moytu ci huile essentielle ak nañ koy utiliser incha allah. yaakaar naa loolu leer na.
kon ñu lay sant di la gërëm. ci disponibilité bi ak partage bi. merci di joxoo ñi ñuy seetaan rendez-vous semaine prochaine ci yeneen vidéo yoo xam dafa jëm ci wàllum wér-gu-yaram waaye nag vidéo bi di ñëw dinañ wax ci tuuti ci actualité professeur amoon wax ñu ci xalaatam. ak quelques conseils yoo xam ni parce que dañuy def toujours tëjee semaine bi léegi vidéo boo xam dafay jëm ci actualité. wala jëm ci li nga xam ne mooy économie. xëy na sax ñun économie bi suñu côté moo ñu gën a farataal que actualité. parce que actualité Sénégal ñëpp xam ne souvent politique. politique kese la wax ju amul njëriñ. boo mieux nag def vidéo yoo xam ne day wax ci économie am ay conseils yoo xam ne professeur dina ko mën a joxe pour surtout les jeunes kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah jërë ngeen jëf.